sëriñ baram bu jëf na yàlla daa jëbbaate l'islam bi jëbal ko baram di jël na bi leer yi jëbal bàyyi baram yàlla mi daan yónnee tul jëmam jeefi teew sirul xaqi ñëw na soodaan bàyyi baram waay jërëjëf waay ñëw wi xala babal doom jaata macho yi muy leen fatu leen bon mi li moo neex su di baram lab leen ci pay bi te bàyyi bokkaale bàyyi bukut loolu bokkaale day yëngal aras de rek ki may soob lanka waame dox di as géej ci coono ngay dee mu ne xibaar yi sànq nañ gaañi weti baram lab leen ci pay waay te bàyyi bokkaale bàyyi bukut loolu bokkaale day yëngal aras de rek ki may soob lanka waame dox di as géej ci coono ngay dee xibaar yi sànq nañ gaañi weddi baram la ka dalee ci maam Adama ba ci Abdalaay lu fi mosa yemu sabal bàyyi baram bàyyi baram bàyyi baram waay jërëjëf bàyyi baram bëgg leen bàyyi baram bàyyi baram mooy baram bàyyi baram yàlla yónni kamu dal yónni kooku leen di war kulul laqi ñëw na soodaan si di baram ki daan garde suuf seeg asamaan si am nañ ci moom teggi mahjo bi xam ngeen ne pexem noon moom mooy na baram garab gi raw na way naa góor la fettin na duniya simbañi guy guray kookoy si di baram ma nampoon arab mbaba sañal wax tey li bàyyi doon suuf si tab asamaan si suni baram jëmam japaase na jëmi xut bu bàyyi wax ñu ko doon waay jërëjëf waay dëgg la waay suni baram xaatir naa bëggal say naa ni suukar ci biir meew Ibrahima Diouf takkal ma sa bàyyi si di baram Ibrahima Diouf sagal kila roose bala sa xilaaf fadal jami hobi dooma si di baram max joob yi dof ngeen ndoxoy essence duñ ko fay daay dafay yokk daay ga doole si di baram jaar nga njilli boo woy na ba sam soo bëri leer ndeysaan foo dee bi ñoo doon jabaran si di baram baatab kun bu jibee ku ko weddi iblis ne yaakaar ala jahannama ñoo bayu si di baram ba yàlla dëgg si di baram te mun ko malakoot ku ko fekkee wutoon bul weddeeti baram bëtam bu jekk ba bu ko xoolee ci kaw asamaan mun ko malakul la ca biir war na baram bi nim ko day dàq saytaane te di mu salaire Ibrahima Diouf sattal gërëmal si di baram nemmi lemam tabam yaa ànd ba sob yi muñ leen Jibril taxal na kër Mahmoud si di baram Allah bay gàddaay ga ba ñu merloo baram ma galaan jinne njanaaw naa le fo wayrul ku nekk yor xeer waral nga doon ndaw ba baram yi mi bil bi nga naan barahama mu ndool say doon ku ñeme yam mooy lekk lam bàyyi baram waay jërëjëf waay